abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. café Touba Baxdaad café gi ñëpp yi wër ngir sell ngir saf ngir neex café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62 waaye mburu mu set mburu mu sell mburu mu xayma bu ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall ma nga Thiès Medina Fall seen numéro 77 608 84 47 seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen xikmatul yawm. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحلل منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ja waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yoog siyaar waa daara xikmatul yawmi yëpp fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk saalix si da leen ko defal ñoo ngi àddoo fii ci mahad xikmatul yawmi li tarbiyal islamiya wa taalim markaz Cheikh Mouhamadul Mourtada nekk Thiès cité ouvrière parcelle numéro 31 téléphone 77 633 77 56 tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo tukkee ci sunu yaakaar Serigne Touba Xaadimu Rasuul mu aju ci njàngalem yooyee nga xam ne nii moom la daan dund ca la yaroon njabootu boppam ga ca la yaroon it murid saadix ya ko sunu borom tabaaraka wa taala booleeloon waaye nun ñiit mu xamoon ne dañu ñëw gannaawam yaakaar ko topp ko itam ci ndénkaan yooyu lañu bokk kon lu mat di seetantal la te mat di bàyyi xel te mat di jëfee itam ndax sëriñ bi masta naxanteeg boroomam waaye mësuta naxanteeg bindeef yi tamit kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax jàpp ci sëriñ bi nag li la sa njort may jàpp lim bind te daan ko dund da ko gën a wér rafet njortu baax na lool waaye topp njortu moom baaxut lay tax a rafet njortu nag mooy nga def la nga war a def te yaakaar lu baax waaye topp njortu moom amul solo kon nañu gëstu waxtu mu nekk njàngalem yooyu di ko jëfee dégg naa ci sëriñ Cerno Mbàkke Gelongal mu ne sëriñ Tuubaa mas naa woo maam Cerno ne ko mbooloo mi fii ñoo fi andi seen bopp te ku ne ci ñoom it wax naa la lay tax nu mën a ànd te weesuwut yett yi kat muy gëm yàlla ak ragal yàlla ak topp yàlla daal ne ku gëm yàlla dangay nanguy dogalam ku ragal yàlla dangay bàyyi ay tereem kuy topp yàlla dangay jëfee ndigalam loolu daana ko wax ay yooni yoon mas naa waxit ne dama bëgg a layoog bindeef yi ci pénc mi bala ñoo dem ci péncum yàlla daal ko ci tegal ne ko nag man kat li ma séq ak sama borom def naa ko li ma séq ak bindeef yi itam def naa ko ana lu ma séq ak sama borom yett yi la muy lu mu digle def naa ko te mosuma def lu muy tere te lu mu dogal neex na ma ana li ma séq ak bindeef yi yett yi la mosuma tooñ benn bindeef te ku ma mas a tooñ ci ñoom jéggal naa la te lu ma am bokk naa ko ñoom waaye ne ci la la neex di dundee na la neex defe ne boo dee dangay dajeeg Ahmadu ci bàmmeel loolu nax sa bopp la daana waxit ne man de sama borom dénk na ma mbalaanum sutura moom ku nekk ci àdduna di ji sàngu waaye mbalaanum bàmmeel ku ne yaa ko rabal sa bopp kon nag nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax te bàyyi xel njàngaleem yooyu yi nga xam ne ni sunu njariñ rek moo ko taxoon a jóg te bàyyi sunu njortu yi ñuy topp ak sunu xel yi ñuy foyee ndax Sëñ Tuubaa sunu borom tabaaraka taala suturaal na ko ba mbiram réerut dafa leer nañ seet wi ci tamit weex tàll la kon nag képp koo xam ne yaa ngi bëgg a dund am lënt ci mbirum Sëñ Tuubaa
wala nga bëgg ci ànd ak kuy dund am lënt dangaa bëgg topp sa bakkan te bëgg ku la ko toppale wala koo toppandool seen bakkan waaye nekku leen ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa moom ci lii rek la nekkoon. ñoo ngi santaan mbokki jullit ak mbokki taalibe yi ci jàppale gi ñuy jàppale waa daara Hikmatul Yawmi te lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. Ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara wala nga bëgg leeral ci daara ji nga xam ne ni ubbi nañu ko fii ci Thiès te donga yi tàmbalee jàng nga woote ci 77 633 77 56 mooy numéro Hikma bi wala nga envoyé ca WhatsApp ba message incha allahu des na la tontu. Hikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jariñ kon wuy wi ñëw ne gaa ñi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaha ma stataxta ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.